أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين يا بر يا لطيف يا محافي يا من له أمر ولا يا سافي أنزل شفاءك مكان الداء ولا تحاملنا بالابتلاء. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di dellu siwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ni baaxoo nañ ko ànd rawatina jamono ji nga xam ni jamono yi xat-xat la jamono yi tawat la jamono yi balaa la jamono yi mbas la mu daj kàpp àdduna daj kàpp mën nañu wax ni monde bépp rawatina sunu réew mi ni nekk di Sénégal nu fas yéene dikk nag waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ni mi ngi jëm ci mbirum bismillahi rahmaani rahim. li waral waxtaan wi nag feebar bii nga xam ne moo am ñu di ko tuddee coronavirus ñu seetlu ni baat boobu biñ ko bindee ci mbindum arab biñ ko xaymaa ab limam mi ngi toll ci 787 te soo bindee bismillahi rahmaani rahim moom it adat ko ab limam day toll ci 787. loolu kon di lu jara taxaw def ab seetlu mu mel ni yaar mën na cee am kon ci waxtaan wi ñuy bëgg a def bi ci njëkk mooy li ñuy waxtaanee njariñ yi mu làmboo waaye ñaareel ba itam tawhid yiñ ci war a jànge mu mel ni waxtaan wi itam du sunu waxi bopp ndax ñëwuñu ngir joxe ndigal waxtaan la woo xam ni dañ koo toxale ci mbindum sunu yaakaar di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci téeréem bi ñuy wax Fadhul Wahaabil Karim fi bismillahi rahmaani rahim. téere boobu li ñuy wax lépp ci lañ koy sukkandiku. li waral nag wax ji mooy loolu ñaari yooyu daje kenn ku ne xam na ni tawat ji daj na àdduna kàpp jaaxal yéefar yi jaaxal jullit ñi. kon tur wi nga xam ne moom lañ ko tuddee tur woowu buñ ko àddadee lim bi mu jàpp tolloog bismillahi rahmaani rahim laaj na ab taxaw jullit yépp taxawaat def ci ab jàngat defaat ci ay gëstu. yaar yi ko séq nag mooy liñ fas yéene waxtaaneel njariñ yi mu làmboo kenn ku ne mën na koo jariñoo waaye tombu tawhid bi mu ëmbaale itam kenn ku ne war na cee dolle yokk ngëm-ngëmam te xam ni yàlla rek mooy sunu borom. bu nit ñi nangoo yàlla moom leen yàlla moo leen moom bu nit ñi gàntoo itam yàlla moom leen yàlla moo leen moom. bismillaahi rahmaani rahim nag dafay mel ni lépp dafa delluwaat ci biiram. loolu moo taxoon sunu borom defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aku xeetam cër bu réeré te mooy digal leen amul lenn lu ñuy tàmbali te duñ ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. loolu dinañ ci ñëwaat. bismillahi rahmaani rahim yonente bi sallallahu alayhi wa sallama Sëriñ Tuubaa nee na guddi gin ko rañaanee te yaakaar naa mooy guddi gi nu weesu bi ci guddi mu tombee guddi Kazu Rajab weer wi ñu nekk itam di weeru rajab guddi gi nga xam ni ci lañ ko rañaanee mu jëm asamaan Sëriñ Tuubaa nee na dañ koo gaaral mboolem àjjana yi nga xam ne sunu borom sàkk na ko. nee na foofee nag fa la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gis yenti yol yoo xam ne fu ci nekk am yol la moo xam ni am na lu fay bàyyi ko di daw. benn bi am ndox la, ba ca des am meew la, ba ca des sàngara la, ba ca des itam lem la. te loolu kenn ku ne boo delluwaatee ci alquran sunu borom tudd na ko ci saaru Xitaal yi. ba loolee amee nag
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Seydina Jibril ni ko waaw yool yii di daw fu ñuy bàyyi ko ak fan lañ jëm. nee na Jibril ni ma ña ngay bàyyi ko déggu Kawsara waaye fa ñuy jëm na xawmu ko. daal ni ko waaye tee nga laaj sa boroom mu xamal la ko wala nga laaj sa boroom mu wan la ko. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan boroomam ngir mu xamal ko loolu wan ko ko. nee na am menn malaaka mu jekki-jekki ni ko yaa Muhammad sa boroom nee na nga gëmmal sa yaari gët. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëmm yaari gëtam. nee na nis tuuti mu ni ma xippil. nee na bi ma xippee te mooy xool dal di gis ak garab. nee na ma gis ca garab ga nag ab xubba bu weex, xubba boo xam ni bunt ba wurusu yaaxuut wa xomb la itam wurus la. dal ni te xubba boobe day donte nit ak jinne yàlla da leen a dajale woon ñoom ñépp ñu dajee ca kaw xubba boobe dañuy mel ni picc mu nekk ci kaw aw doj wu nekk ci digg géej ngir yaatu bu xubba boobe yaatu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma gis foofee nag yenti yool yooyu di daw ca suufa xubba ba. nee na ba muy bëgg a dellu nag am malaaka mu ko wax ni ko xanaa doo dugg ci biir xool ko ginnaaw nag gis nga fa muy bàyyi ko loolu nga doon laaj sa borom te ngaa dugg ci biir xool xubba bi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nu ma cay duggee te ndax dañ koo tëj, ana lu ma koy tijjee, man yoruma caabi, nu may def ba dugg ci biir. nee na malaaka mi ni ma moo ne yaa ngi caabi ji de. wax loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa ngi caabi ji de, yaa ngi caabi ji. nee na ma ni ko ana luy caabi ji. mu ni ma sa borom nee na boo waxal bismillahi rahmaani rahim. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba ma jàngee bismillahi rahmaani rahim tifli ko ca xomb la rek mu dal di wubbiku. nee na ba mu wubbi ko ma tàbbi ca biir. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa fa yenti yoon ñuy daw ca yenti ponk ya nekk ci xubb ba. nee na ba ma gisee loole nag ma daal di bëgg a génn. menn malaaka daal ni ma ndax da nga koo seet ma ne ko waaw. mu ne ma seetaat ko bu baax. nee na ba ma ko xoolee gis ñu bind ca yenti ponk ya fa yool yooyee di bàyyi ko ponk bu nekk ma gis ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim. nee na ma gis yolum ndox ma di génne ca miim gi nekk ci bismi gi. yolum meew ma di génne ci gi nekk ci leexi ji. yolum ñol ma di génne ci miim gi nekk ci rahmaan. yolum lem ma di génne ci miim gi nekk ci rahim. nee na ma daal di xam ni kon cosaani yent yool yooyu mi ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim. nee na keroog la ko yàlla boroomam ni ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne ci saw xeet tudd na ma ci tur yooyu ànd xol bu sell man yàlla sa boroom bu ëllëgatee danaa ko nandal ca yent yool yooyu ci barkeb bismillahi rahmaani rahim. kon loolu wane na ni lépp lu ngeen gis ci àdduna mi ngi bàyyi ko ci bismillahi rahmaani rahim. bokk na ci liy firnde loolu itam yonente yàlla aadama alayhi salaam moom wax nañu moom la ko yàlla njëkk a wàcc ci moom ba ko yàlla meree indi ko àddina moom la yàlla njëkk a wàcc ci moom. fu ne jaar na fa tuubal boromam waaye ba mu barilee jàng bismillahi rahmaani rahim ca la ko yàlla jéggal bàkkaaram yépp. wax nañ ni gannaaw la ko sunu borom jëlee ci moom wàcce ko ci yonente yàlla noox alayhi salaam. yonente yàlla noox wax nañ ni moom la jàngoon ca gaalam ga ba yàlla di taw fan moom la jëfandikoo woon loolaa waral mu mucc moom ñam àndal. gannaaw la ko sunu borom itam jëlee ci moom
wàcce ko ci yonante yàlla Ibrahima alayhi salaam moom it wax nañ ni moom la jëfandikoo woon ba ko Namruus tàbbalee ca kàmb ak sawara ga la tax yàlla seral ko muccal ko bismillaahi rahmaani rahiim la jëfandikoo woon. gannaaw la ko yàlla jële ci moom wàcce ko ci yonante yàlla Muusa alayhi salaam ca la Muusa note woon Firawna ak ñamu àndal ca la xare woon bahru Qalsum loolu lépp ci secret bismillaahi rahmaani rahiim la ko defee woon. gannaaw la ko yàlla jële ci moom wàcce ko ci yonante yàlla Suleymaan alayhi salaam moom it mboolem nit ñi ko toppoon ak jinne yi ak njanaaw yi lu mu wax ñu def ko lépp suñu borom mi ngi ko maye woon ci barkeb secret bismillaahi rahmaani rahiim. gannaaw ba la ko yàlla jële ci moom wàcce ko ci yonante yàlla Isa alayhi salaam moom it wax nañ ni ca la daa wérale ak ràgg ca la daa wérale ak lu ca la daan dundale ab néew lépp lu mu daan faj mi ngi ko daan faje ci mbóotum bismillaahi rahmaani rahiim. gannaaw ba nag la ko yàlla jële ci moom wàcc ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sant ko itam mu nekk ak ubbeeku gu mag ci moom ba sunu borom wax na ko ni giñ naa ni saw xeet kenn du ko tudd ndari sunu borom dana barkeel lam ko tudd amul lenn lu ab jullit di def tudd ko ca lu dul ni yàlla dana barkeel loolu ci aw xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne da ngaa am aajo lu aajo ji rëy nga jëfandikoo ko sunu borom ne ni giñ naa ne aajo yooyu danaa ko faj. lii may wax lépp na maa ngi ko toxalee ci téere bii ma leen wax ni Sëñ Tuubaa ko def muy ay waxam. sunu borom itam wax na ni kon amul lenn lu ko ab jaam di jëfandikoo lu dul ni sunu borom bu ñaane yàlla dana ko wuyu. nee na itam am na àjjana dafa am doj woo xam ni ca àjjana doj woowu ma nga tudd jabalu rahmati la doj woo tudd. doj woowee wax nañ ni njénne lu rëy maanaam immeuble bu mag dafa nekk boo xam ni ma nga tudd xasrul islam. njénn loolu am na néeg bu fa nekk néeg boo xam ne ma nga tudd baytul jalal néeg boobee baytul jalal la ko suñu borom tuddee. njénn loole muy immeuble boobu wax nañ ni 10,000 buntu ak ñaar la am te bunt bu nekk ak morom ja yaatuwaay bi tolloo naag doxub juróomi téeméeri at kon loola lu yéeme la. sunu borom nee na barab boobee de du ma ko ubbil kenn ku dul ñi nga xam ni ci àdduna doon nañ saxoo di wax bismillaahi rahmaani rahiim. kon buñ demee mbokk yi ba toll fii nu toll mu am feebar bu feeñ ci àdduna bépp médecin yi ko njëkk a trouvé xool ba xam ni feebar bi ñi ngi ko mën a tudde coronavirus boo ko biddee ci arab adat ko daf lay jox 787 nga bind bismillaahi rahmaani rahiim mu jox la 787 kon loolu mooy wane ni sunu borom moo toll ci wane boppam bismillaahi rahmaani rahiim nag dañoo wax ni alquran mboolem téere yi sunu borom masa wàcc yëpp da ko dëxëñaat ci biir alquran yàlla dajalewaat lépp dëxëñ ko ci biir fatiha sunu borom dajalewaat lépp dëxëñ ko ci biir bismillaahi rahmaani rahiim sunu borom dajalewaat lépp dëxëñ ko ci baa gi nekk ci tàmbali gi te mooy baag bismi gi tomb boobu di wane nag tawhid di wane wéetal yàlla di wane ni yàlla képp mooy sunu borom. moo tax feebar bii am boo gisee médecin yi ko trouvé buñ lay wan jàngoro ji dañ koy misaale benn tomb boo xam ni dafa mel ni lu am ay bànqaas yu baree bari du mel ni ay cer ñu lay wan di la ko misaale coronavirus muy jàpp ci jëmmi doomu aadama lu mat juróomi cer. kon jàpp naa ni rafet nañ jortu ni juróomi waxtu yi nga xam ne yàlla sàkkal nañu ko ci adduna bi juróomi waxtu yooyu képp kuy def boo jullee seet lim boo ci mën a def nga def ko te ñaan yàlla musal jullit yépp rafet nañ jort ni ku ko def sunu borom dana musal jullit yépp. kon nag ñoo ngi taxawlu foofu tey sàkku waxtaan wi jariñoo rekk lañ ci jublu ak dolli ku tawhid yàlla nañu ko ci yàlla defal seen bokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo ko àdduna yéen toxale ko ci mbindum Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.